ñu dem ci Ngagne Demba Touré moom lañ naan Mbappé bu Pastef yëkkati na ay kàddu démb nag tontu Bougane bari nag démb sa dafa wax rek sama xel dem ci li Sa Ndiogou waxoon ni am na yooyu jërul di ignorer bàyyi mu jàll bu ñu waxee il faut ñu tontu leen ndax li ñuy réeral moo bari am na nag yu mu wax ci biir yoo xam ne nañ ci déglu si lëf te dellu si waat. ñi taxaw ci Bougane Gueye Dany dañu koy laaj moom ex richesse am bi mu amoon fan la ko jëlee waaye moom sax mënut a yor boutique ndax entreprise yi mu yor fu mu mujj kaay na jooni jooni kon boo naan entrepreneur laa dañ maa war a jox réew yow li say entreprise doo ko yore lii caractériser acteur politique mooy nga am poids politique yow mënoo yab Pastef te ñemewoo yab Pastef. Bougane Gueye Dany nekk candidat à côté de 9 autres candidats pour conquérir suffrage waa Mermoz Sacré-Cœur ba ñu tamee ci vote yi xam ngeen ñaata voix la Bougane am 675 voix 0,5%. lii la sénégalais yi nattal sénégalais yi teg nañ la sa place. waaye yéen kii ban poids politique la am lu dul yor benn groupe de presse am bu xëyee suba ba ngoon ñu koy xalamal muy wax di fëgg dënn mais alhamdulilah ren amul parrainage léegi nañu dem ba xool ba xam est-ce que dina mën a jàllee plus fort reste bu dee tête de liste nationale la. bu dee am na fit sax mu ñëw département Dakar suba ba ngoon stratégie bi mu jël mooy am na ñu ko xelal. ne la Ousmane Sonko li mu am li ko may yëpp mooy ni mu doon attaqué Macky Sall dafa am courage. kon yow il faut nga attaqué Macky Sall di dóor Sonko ci bu baax. parce que loolu mooy tax sénégalais yi déglu la. waaye ñi fàttali ko nag ne da ngaa amnésique rek. Pastef 2014 ba 2021. xam nga la moo ko caractérisé. opposition argumentée et documentée. ñooñu noonu lañu opposé woo ba dem ba Macky Sall dem ba mer parce que mënu leen topp moom ak régime am si débat wu idée. ñu fekk nag si terrain wu songu ko ci ay mœurs. loolu moo tax Pastef jug nag taxaw woote résistance kon résistance su Pastef ak résistance su Ousmane Sonko du résistance su Bougane Gueye Dany de def sa point de presse di nga ma rey mbaa ma rey la non Ousmane Sonko ba muy taxaw naan di nga ma rey mbaa ma rey la dafa woote Kër Massar ñoom jëy pro génn ay milliers de sénégalais fekk si ko te joxuñ kenn 100 francs yow wooteel suba théâtre national Daniel Sorano ñu xool ñaata ñoo lay fekk si mais bu ñu la war a tëjee jëf nañ lay tëjee kenn du la tëjee wax man maa la wax loolu parce que buy wax da ngeen di sentir ne haine lay waxee moo tax psychanalyste yi dañu war a xool nit ki est-ce que feebarul parce que day souffrir d'une maladie grave et maladie bi lan la mooy maladie wu haine ak jalousie ay jeunes yoo xam ne ñun xawoon nañ leen naw bi ñuy génn ndax sur le plan médiatique am nañu benn rhétorique comme par exemple Pape Djibril Fall mais da ngay naan ils n'apprennent pas de l'histoire ou des faits naka ngay demee législative nga jàll plus fort l'est am près de 50 000 voix ñi ñëw présidentielle 2024 nga am 18 000 voix presque le tiers de li nga amoon nga amaat xanaa nga jàng nag ci histoire que bi ñu la defee député ba léegi est-ce que sénégalais yi satisfaire nañ ci sa qualité de parlementaire interroger sa bopp est-ce que ci say prise de position est-ce que ci sa qualité liggéey en tant que parlementaire est-ce que tu as satisfait le peuple sénégalais yoon boobu nga jël baaxul boo ko continuer doo am dara ci kanamu sénégalais yi loolu laa bëggoon wax ci chapitre Pape Djibril Fall. mi ngi noonu di tombeeg la Serigne Babacar Sy waxoon ni faaw ngay dugg sa roq mën a kan bu ñu sukkandikoo ci li nga def Pape war naa dugg ci roq mën a kan ndax ko amoon 50 000 voix ci législative yi nga ñëw ci li nga xam ne nag mooy élection yi am 17 000 voix kooku def nga recul bu baree boo xam ne nag la ko xañ war nga ko daal di bàyyi xel dugg naa ci Bougane wax ni la koy tëj du ay waxam jëm ci état bi waaye ay jëfam lay doon te moom xam na. waaw am na solo ngañ diglu naa ko bu fekkee ne li mu wax ci Papa Djibril Fall sa jamaat opposé maam bokkul ndax boo dee xool Pape Djibril maam li mu wax ci Ousmane Sonko nee na Ousmane Sonko bi mu demee assemblée sax mën naa ne mëtlewul dañ ko mottali mu àgg moom Ousmane Sonko mu doon député wane fa taxawaay ba tax bi mu ñëwaatee dafa yokk sa la tàmbalee di yokk ba ni mu ñëwee ci président bu dee Pape Djibril moom bi muy ñëw assemblée dafa mat dafa dem laaj askan wi jox ko député bu mat sëkk mu ñëw bokk bi mu demaatee ba ci élection yi bi mu laajee àggut fa mu àggoon mu ni kon mi ngi deltu ginnaaw wala na xoolaat boppam Papa Djibril foofu mënu fee xoolaat boppam ndax xam nga lu tax élection yi jàll gars yi dañ doon sanctionné dañ doon sanctionné président Macky Sall waaw moo tax mu demee noonee mais xam nga Pape Djibril fan nañ ko mën a natte élection yii nii di ñëw ci assemblée bi bu fekkoon ni dem na te àndutoon ak ñeen foofu lañ ko mën a natte ba xam deltu na ginnaaw wala deltuwut ginnaaw mais élection yee moom mënoo ko see natte woon ndax Sénégal yi dañ ne woon kat lii fi nekk soof na nañ ko fi jëlee indi leneen ñu xool fa Sénégal yi ëpp fañ nekk ñu bañ fee nekk di wut ay deuxième tour ak yooyu ñu ne nañ dem woteel ñee ñu jëlee fi lii fi ne ñu dem woteel ñee ñu jëlee fi lii fi ne kon foofu mënuñu fee xam deltu ginnaaw Pape Djibril Fall
waaw bu dee si côté digganteem ak Bougane it si politicien la am na droit Bougane ñëw wax moom mu ñëw tontu mais Bougane it yaakaar naa ni niñ ko waxee fi ni mu def ba am alal ñëpp gis nañ ko. ñëpp gis nañ ko am alal waaw. ñëpp waaw tëddut am alal. bi mu ñëwee fi mu war a jaar na fa si su mbirum journaliste liggéey bi mu war a liggéey def na ko bi mu waree muudu ji na entreprise yi mu war a taxawal bii nga xamante ni moom la si gars yi gën a xam muy groupe de presse bi moo si mujj. ak yéen la amal après. bari na. comme groupe de presse ay d'accord ak yi yu bëri taxawal na ko yooye ñoo jur bii nga xamante ni mooy Sen TV Sen TV yi nii ak waa D-Média boog xañ na li mu koy indilu ko dara daanaka bu fayee ko. gaa yi ñoo koy fayee li ñu fay amee ko si néew dañ koy fayee du sa amee dara. mais yeneen entreprise yi nga xamante ni mi ngi fi yooya ñoo koy jural xaalis léegi nag nit ki boo xamutu entreprise am yu bari da nga yaakaar ni yutul xaalis ne ñu bëri groupe de presse rek la ñuy wax Bougane groupe de presse te groupe de presse bii mooy bi gën a tuuti si ay ak yam si entreprise am yoo xam ne mën na koo indil dara. ay panneau publicité yi nga xamante ne da ko doon gagné. ci réew mi yow nga gis ko ñun ñëpp ñu gis ko ay panneau publicité yu bëri moo ko demoon na ba moom dong moo daan kii ay. mais gëj na ko waa gëj na. waaw waaye teewut am na si alal. kooku kon alalam. fi mu mais xam nga waaw moom xam nga weddiwul ni ñëpp xam nañ ko. moom xam nga weddiwul ni yor na. mais daal laaj. waaw alalam ji. waaw moom dafa wax rek ni am na lu waaw. waaw dafa laaj alalam ji moo ko jaaxal. waaw ni gaawee ex ko yoroon xaalis. waaw léegi ba pare itamit mu indi dafa mel ni loo xam ni. xam naa war naa fay saa droit d'auteur mooy am na lu ko réer ci dundu Bougane gi saa waxoon démb. waaw dafa mel ngañ loolu la indiwaat ni am na lu leen réer na wax fan ak fan la jaar ba am. loolu la indiwaat rek la hélas waxoon fi démb lépp la indiwaat waaye nag loolu dafa leer nañ. lu leer bidiw bëccëg lépp leer na nañ comme bidiw bëccëg. ci yow dara lëndëm fi si ñëpp ngañ la gën a leer teg si El Hadji Sanjogu mii mu gën a leer ci moom. teg la si teg ma ci man mii ñun ñëpp la leer teg si ñii di seetaan commentaire yi di seetaan. yow Assane léegi yow man léegi Assane. waa xaar Assane ñii di seetaan waa léegi waa xaar lépp a leer Assane. kenn du wax lëndëm waa diglu rek. kenn du wax lëndëm waa diglu rek Assane dama lay wax rek. te nag buy def journaliste da ci bëri naqari dafa leer si Ngagne Demba Touré leer si El Hadji Sanjogu mii leer ci yow leer ci man leer si ñii seetaan commentaire yi xam ne kii alalam da koo xuslu. man fi mu ne lii su ma la ci yóbboon ci yoon da ngay am problème ndax man leeruma nañ dem ci yoon dafa leer nañ alalam fi mu am. ba aw ko ñëpp xam nañ bu dee à part revue de presse journalisme gi mu doon def ñu koy fay. nee naa la waa diglu loolu nee naa la da ngay xaar ma ñëw da ngay xaar. tudd nga fi Modou. waaw. xam nga yow macha allah ku informé nga. te ku bari ay bànqaas la. waaw da ngaa waroon a laaj ban Modou moo ma sa bokk ak Bougane néeg wala am réew. xëy na gars yi nañ la ko ñu. waa diglu rek damay xaar rek. xam nga tey boo demoon ci Demba Ka nga ni Demba de jaar na bitim réew doon na Modou. bu subaa waa Amérique envoyé la audio ni la Demba xamoon naa ko. mais man néew ma la Bougane deful loolu lépp dama ni la. man musuma gis Modou bu ni ma maag Bougane ñoo bokkoon bitim réew. man gis naa ko. koo xam dañu Modou. waaw koo xamante ni man weddiwuma la ñëwee fii Amérique man mii la nekkoon. weddiwuma loolu waaye dama ni la man Modou goo nga may wax. man ci yow laa ko xamee musuma ko xam ko tey nag. ma xam xamal tey ni homme d'affaires la xamal tey ne entreprise D-Média moo si gën a tuuti xamal panneau publicité yi mu daan gagné xamal liggéey bépp liggéey bu dul sàcc rek loxo ma nga ca woon si biir ba yàlla jox ko ay milliards bu dul sàcc loxo ma nga ca biir ba yàlla jox ko ay milliards mu bokk ko askan liggéey bu dul sàcc rek loxo ma nga ca biir liggéey bu dul sàcc leer na nañ si ñii di seetaan si commentaire yi leer na nañ si Ngagne Demba Touré leer na nañ si El Hadji Sanjogu Meng Ngagne Demba Touré la yóbbu ci yoon Ngagne Demba Touré leer na ko nañ xam ne fi Bougane aw di xoslu ba egsi fii mu egsi leer na El Hadji Sanjogu mii la gën a leer sax ndax moom mais yow fi la ko fekk non bul tuuma leer na ko mais tuuma baaxul non tuuma mu ko dafa leer na ko ni waa ji liggéeykat la xoslumaan waaw leer na ko nañ waaw leer na ko de Bougane de yaa ko dàq liggéey li waat naa ci yàlla li nga. man ñi ma dàq liggéey waaye moom ñi ma dàq liggéey bari na man ñi ma dàq liggéey bari na waaye mu ma dàq lijjanti. lijjanti comme ça dem di signature yooyu laa la wax. nee na yaa ko dàq liggéey non man waxuma joxe hélas rek waaye jërëjëf joxe hélas. waaye ñëw. joxe hélas. ñëw ko ci Pape de. Pape Diouri laa njëkk di. loolu nga ci doon wax. leeral nga Pili Forest bi mu demee. waaw après lam amoon Sonko amoon. ak li tax amaatut lam amoon fee. d'accord lépp leer na. ñëgu. ngañ de démb génn na. waa GPS daal génn nañ tontu Bougane nee nañ ko nag Sonko du la tontu Diomaye du la tontu. woo na ko ci débat xam naa Assane ñëw ci débat bi nga ko woo ci seen TV nee na bu ko neexee sax ay journalistes mën nañ ko organiser. waaw Ngagne Demba Touré sax ëpp na. ci tontu Bougane ëpp na waaw wax dëgg fa yàlla parce que bi Ngagne boo ko dégloo mu wax rek nga xam ni borom xam-xamam ay wax. waaw
parce que lim ñi mu laal ñëpp bu ñu xoolaatee laalu leen rek pour wax. waaw ay chiffres la teg wax maanaam dafa am loo xam ne daf ko teg loo xam ne lu leer la boo gisee li mu wax ci Pape Djibril sax conseil la bu mu ko jox pour mu delloo si waat xelam jéem a xoolaat boppam. loolu la ko wax parce que daf ko jox ñaar wan ko ne ko ndaw nga boo xam ni ba ngay tàmbali. yaa ngi am nàngam nga ñëwaat élection cité war ngaa jéem a xool. waaw dëgg lan la fan la problème bi ne. ba nga chuté. jox ko exemple Ousmane Sonko li Assane di wax foofu la nelawee ba yandoor moom Assane parce que daf ko jox exemple Ousmane Sonko. wan ko ne ko dafa dem élection législative am moins que li nga amoon. mais mu tenir ay discours di ko fa def ñëw présidentiel am plus de 1000 pour cent non 15%. 15% waaw. yaa ngi dégg. ci koo xam ni prix for res nga duggee assemblée ne ko xoolaatal discours yi te boo xoolee Ousmane Sonko ci assemblée. nga jël Pape Djibril ci assemblée Pape Djibril amul benn kii boo xamante ni bii dox na. 50-50 maanaam dafa doxut quoi. waaw biir assemblée waaw ci assemblée doxut. waaw li mu doon ñëw sax bariwul. doxul quoi. daa xuloo wut rek mais Ousmane Sonko dafa nekk assemblée doon benn ñebbe ci cin. di yëngal assemblée bi dem di wax ba mujj gi député yëpp daw. waaw buy wax ñu loolu Ousmane Sonko doon ko def xam nga député yi dañoo def loo xam ne ndamal Ousmane Sonko la di wax ba député yëpp daw génn président ba dong des fa. dëgg xam nga loolu kenn mus koo gis. ñoom ñëpp loolu moom bu ñu nee sa maama dem taxaw ci assemblée nationale jàkkaarloog nangami député. ñu daw di wax bañ daw. waaw loolu ndam ñoom nag ndam lañ ko defoon de. xam nga loolu gàccay député yi daw la. mooy maanaam mënatuñu attanatuñu waa ji sax ci ay wax. donc Pape Djibril da ko jox conseil. na Pape Djibril xoolaat ay fréquentation ay waxam ay position yi muy jël. parce que jëmalewu ko fenn da koy delloo ginnaaw. waaw loolu la ko nga loolu la ko wax. te bu ko xoolee gis ko loolu du xas. daf ko wax li nga xamante ni bi tey mbir yaa ngi nii dafa leer. mu ñëw ci l'autre wax ay mbir yoo xamante ni. tamit aussi tamit boo xoolee. doonut rek xaste. tudd na am. waaw parce que li may laaj na ko. Assane a ngi nii di wax naan ay tableau yu ñuy taf ak ay tableau publicité. ma bàyyi milliards yi nee na ay tableau publicité la. waaw nag ma bàyyi rek waaw. alaaj tableau am na xaalis de. Assane nag dafa neex quoi léeg-léeg day mel day yëkkati waaye da lay dugal ci kàddu goo xam ne ay tableau publicité yi publicité luñ ci publicité booba tableau yi ci benn beeg gis nga lii gis nga laa. par publicité yi. comprendre nga. mais xam nga Assane nañu muudu ci na bi mu ñëwee nii ak naag na lee comprendre nga. ubbi na d'accord. dafa am ay mbir yu bari yoo xamante ni peut-être xam nga am na noo xamante ni sax bu ma ko waxee mën na doon ay genre tuuma yoo xamante ni mais moo tax may éviter yenn yi. mais maanaam dama la bëgg wax ne rek gis nga Assane nit dina ubbi ay mbir yoo xam ne. c'est pour sëlëm nit ñi. mais njàccaar yi dañ koy gis. dañuy xam ni yii du dara. mais lii c'est pour. ku mel ni Assane mën ne fii la jëlee alal ci mais am na alal yoo xamante ni bi jógewut foofu mais nag da nga koy solal mbubb moomu. comprendre nga. dama la bëgg a wax. moo tax léegi nag boo demee nag ñu lay laaj explication doo mën a expliquer parce que am na foo xam ne boo ko joxoñee rek nit ñi dañuy mën a vérifier yëf yi. waaw dëgg la moo tax doo mën a joxe yenn explication yi mais nag da ngay sëlëmee askan wi. am naa lii ubbi naa lee ubbi naa lële léegi nag ñuy waaw kii moom lii moom lële. mais yëpp boo ko dajale woon fekk génnewut juróomi junni. mais leneen li nga xamante ni mooy kii loolu moom nga koy solalee mbubb pour def yenn yi. moom daf ne ko. duñ la tëj. ci say lu wax tax nga bëgg ñu tëj la. ci nga wax ñu tëj la loo jëf ba di ko nëbbee wax ji. waaw loolu lay nuru. ne ko tax xam nga bu baax li ma la wax. baraj ji moom am na lu xew. xam nga man wax naa ko mës naa la wax fii ne la waa Sen TV xam mën nañu bañ a xam ñi ngi topp Bougane ci loo xamante ni bii mën na nekk sax seen musiba. waaw xam nga ñoom ñi ngi topp di tërën fële ngi nekkal ko ci combat bi.
mais lan mooy jubluwaayam ci li muy xeex. lan lay xeex. waaw laaj la. lan mooy jubluwaay bi ci li muy xeex parce que moom xeexut ak kenn boppam lay xeexal fi mu toll mais lan moo tax mu xëy di nit ki xëy di xeex ak boppam. comprendre moo tax boo koy déglu da ngay sonn ci déglu ko. pourtant ngañ wax na ko. nee na sax même mer gi façon bi muy waxee. non non sax dafa maanaam du waxi nit ku. kii non du waxi nit ku wax ju rangé quoi ju tegaloo normal ñu xam ni kii kat lii la quoi. ay buqat laag ragal laag. wax jee yéen wut maanaam. ak ay gestam ak doxalinam. ok pourtant jamono ji bu fekkoon ne peut-être jàngat nañ ko dëgg nit ñi xam nit mën naa am dafa dem caaroy. caaroy waaw bugaan. waaw bugaan parce lu que caaroy non mais xool comportement bi ban façon comportement la ban façon comportement la. caaroy. xalaat yi mu nekk nii di wax ban façon mu nit la quoi c'est que doo comprendre quoi te képp ku ceppar ñi ko nga ne ko ñëwal yaa baax. ah dëgg de. waaw man mas na maa daje ku ko bëgg koo xam ni sama waay la dañuy waxtaan mu ni ma am na élément bu mu jël moom da ko cee mere trop mooy booy boobu fa nekk fan yi mun ma kooku moom vraiment mere naa ko ci. en tout cas parce que loolu ak dellu ginnaaw la. en tout cas daal xam nga daal liggéeyam. moom ci jëmi boppam. maanaam dafa xamul maanaam dafa dugg tamit mën naa am tamit bon nit koo xam ne xam nga Bougane ñi ko wax ne ko yaa ñu jiite ñoo ko tooñ. waaw ñoo ko tooñ parce que dafa dem ba defe ne dafa am xam-xam loolu lu dangereux la maanaam ku amut xam-xam nga jiital ko ba ne ko yaa am xam-xam te ñenn ñi dañ lay jiitale pour lekk sab xaalis. waaw. duñ la wax dëgg duñ la wax dara dugal la ci benn kii nag di la contrôler nga defe ne yaa leen contrôler moom fi mu doon looloo ko daal. gars yi dañ ñaan ko toj nga fi dem sa kii bi gisoo ko ñëpp a ngi koy xoolal fii sur solution bi nii gis nga Bougane Gueye Dany nii kii nii loolu lañ koy reyee. kon fi nangami. temps yaa ne ci toile bi. ñëpp a ngi lay wax. yaa ngi dégg. mais nag il faut que ñu remobiliser booyu kii militants yi fële ginnaaw raay kii ñaata la 5 millions. mu jox looloo jeexal xaalis billaay dañ lay nax dañ lay dugal ci benn kii ba noppi nga defe ne yaay seen kilifa fekk ne marionnette nga ci ñoom fu mu toll looloo ko daal billaay. d'accord. démb sa sortie bi nga rangalee oto yi laay la mu ne tey kon dafa gaaw délégation bi ñëwoon sa délégation bi moo raw bu président ñëpp dañ ñëwoon président mooy ñëw mais femmes yi teewatu kii femmes yi nekk ginnaaw raay. ñaar bon il faut nga jox leen kii 4 millions. moom ma ngay joxe rek de. day joxe rek. maanaam te gars yi bu ñu koy supporté yëpp pour bëgg mu joxe. li ñu koy supporté bu ñu paree ñoom ñooy séddoo daal xool ko bàyyi ko rek. d'accord. dañ koo dugal ci benn kii rek di lekk xaalis. d'accord wóor na yàlla. xam nga alaaj boo seetloo li ngañ di Demba Touré wax xaw ma kan laa ko laajoon ci yéen ñaar ñii fii benn journée naa leen est-ce que ku yor li Bougane yor moom ko. dana doxalee nii muy doxalee. maanaam Bougane dafa mel boo koy seetaan da ngay mel ni Bougane yorut dara. te pourtant nit ku yore la amee responsabilité. mais ay jëfam dafa mel ni Bougane ku yorut. non xam nga sooy dafa am loo xamante ne bi moo am gis nga nit koo xam ne dafa am lu mu bëgg. maanaam dafa bëgg ku koy yëkkati. maanaam dafa bëgg ku koy ngandal. maanaam moom ci boppam dafa tuuti quoi maanaam nit ku tuuti. day bëgg ko mooy wut loolu quoi maanaam mooy wut ñu koy yëkkati di ko waxal wax yu kii di ko ngandal comprendre jaral na ko mu ciy dépenser lu ne parce que bu gisatu nit ñooñu rek. pour moom dafa tuuti man maanaam mën naa sax xaru. waaw fi mu toll nii bakkan ruugi pour man sax boo xaalis ko téye. ruugi bu yortutoon kii mën naa xaru de parce que dafay wuti ji lu mu amut quoi. lu ne wut ci moom lay wut. d'accord. waaw macha allah. donc en tout cas. na delloo li nga ngañ junj daal ay wax la. duñ la jàppee ci say wax ci say jëf lañuy feebar la lii mu la daal ni waaw xam ngañ wax na ko démb nee na lii feebar la mais wax na dëgg de feebar la de. caaro. bi yoon bu génnaatee day saaga de comme ngañ génn. baal ba mu génnaat day saaga de. aywa ñu dem. mën naa taxaw fii di sabante gaa yi bu yow mën na ko.
mais du génnaat bu génnaatee ndey ñoom Sonko lay kiiyaat. non ñoom Sonko duñ ko tontu. ma danaan fi ma dóor baax na ma danaan comme booy yi génn nañ fi ma dóor baax na bu génnaatee day dóoraat lu gën a métti. non bu fi mu dóor baax da ngay xool xam nga tey jii moo lay wan parti bu am doole. xam nga moo tax ma demaale ne ngañ ëpp na sax ci tontu ko quoi. kuñ ko doon bàyyi ñoom Diop Taïf. ñoom kii làmmiñu daaru Diop Taïf. waaw ñooñu am na ñu leen tontu waay. waaw gars yow de làmmiñu daaru Diop Taïf ñooñu dañuy nekk ci tontu bu kan. ayca.